asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu leen ziar di leen dalalaat seen chaîne YouTube Ben Makhtar comme ni nga ko gisee na si écran bi xam naa dina jaaxal ñu bari buñ ko gisee wala ñu sawar si sax waaye nag ma leen di defloo attention rek si yenn secret yi ndaxte am na si ay secret yoo xam ne dafa xaw a dangereux xaw a yéeme damay artu itam ñi nga xam ne ñu ngi def ay secret di ko joxe wala ñi nga xam ne sax ñu ngi koy liggéeyal ay nit. nga xam ne nit ki day ñëw rek ne la nga ne ko jox ma nàngam rek defal ko loo xam ne yow sóoraale woo sax danger bi si nekk ndaxte booy boolee ay nit da nga war a xam ñi ngay boolee ñan leen ndaxte boolee boo gis nag ëllëg nit ki dana si bëgg a génn mu tëkku wala itam nit gis dara rek jël def lépp loo gis ne daal lii su ma ko defee ëllëg mën naa ma porter préjudice wala mu indi ma ay jafe-jafe def leen si attention que la koy defal ak yow mi koy def. da ngeen bàyyi xel itam ne ëllëg lu jar a sóor la doomu aadama bi lépp loo def si àddina surtout nag jëm si wàllu tasxiir muy noob nit mu bëgg la loolu diggante jëkkër ak jabar dagan na si ki ngay génnal sax bëgg koo takk ëllëg sax nga dem ba bëgg ko mbëggeel goo xam nga ne lii moom jéggi na doyo te li nga bëgg si moom mënoo ko am mën ngaa def noob boo xam ne yéen ñaar da ngeen mën a kii mais nag si lu neex yàlla nga xam si ni soo paree nit ki doo ko def am mbaam doo ko jël maanaam di profité wu si mbëggeel bi mu la bëgg di ko naqaral loolu bàkkaar la dégg nga muy noob boo xam ne si ni si yàpp la ak xaj waaw gis nga yàpp bi ngeen ko gisee nii am benn xawaatim boo xam ne dañ koy liggéey xawaatim bi nag mu ngi noonu si kii bi xawaatim bi dafa am nombre bu ñu koy bind ak itam fas bu ñu koy boolee yooyu yëpp am na si may profité rek di nuyu sama mbokk yi ñi nga xamante ni tey ay borom xam-xam leen te du yor yi jëmee nii ñu siy def attention. dëgg la nag mën nañ ko liggéey mën nañ ko defal nit waaye nag bañ genre nit lañ koy defal ak tam ban moment lañ ko war a defal nit ak ban situation lañ ko war a defee loolu yëpp dafa jar a bàyyi xel am na ñu fi nekk di nangu jabaru jàmbur yi am na ñu fi nekk di jëm sax bay kii rakku jàmbur yi ak magi jàmbur di leen def ay mbir yoo xam ne dañ tàqalikoo seen sago ñu leen di yal na ma yàlla jege si kàddu gi di leen di biiral di leen seetaan seen doom yi noot leen ba pare di leen di def ay genre chantage di leen di jàpp di leen def loo xam ne daal kenn xamul lan la te loolu bàkkaar la yow mi koy def ak ki koy def yëpp bàkkaar la kon ne yenn yii nii mag ñi bu ngeen gisee ñu dem ba koy doon def ay cas moo tax ñu ko daan def maanaam nga xam ne cas bi vraiment critique na foog ñu def si lii pour loolu mën a saafaraw kon nag bàyyi leen loolu xel waaw man lañ koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax ngeen def si très attention te xam ne àddina bii nii dafa jeex ba pare boolee ay nit nag dégg nga résultat bu si am muy résultat positif yow mi nga xam ne yaa ko defal nit ki da nga si am yiw waaye ki nga xam ne mu ngi koy def te ëllëg muy indi ay jafe-jafe ëllëg tam yow tam si am bàkkaar waaw kon nag benn mbir la boo xam ne bu am solo la bii muy nob bu doy waar bu garaaw boo xam ne boo ko defee nag moom macha allah bu yàlla dogalee ba mbir mi dem ba jàpp moom diggante boobu moom kenn du ko waxati moom incha allahu rabbi dana neex a neex te kenn du mën a séparer ñaari nit ñooñu incha allahu rabbi seen diggante dana neex ba jéggi dayo kon nag sama numéro yi ngi noonu buñ jokkooyee néew ma nag ñëpp laa koy defal na leer nañ waaw kon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.